mooy topp yàlla wan ko ginnaaw mooy wan yàlla ginnaaw amul beneen yonent boo xamante ne yàlla lënkale na topp ko ak topp yàlla. du yonent yàlla Moussa du yonent yàlla Isa du yonent yàlla Yunusa yonent yi ngay dégg yëpp daf naa leen ragal leen yàlla te ngeen topp ma alors que yonent bi moom yàlla moo ko ne man yuti rasula faqad ata Allah ku topp yonent bi rek topp nga yàlla yàlla nga bëgg a toppal yonent bi rek topp nga yàlla. après suñ doom bàjjani dañ ñëw cëkkal seen tuba yi wat seen sikki mi ba mel ni borom supenti naan la shirk yàlla nga bëgg yàlla nee la jarul nga may bëgg jarul nga may envoyé lettre d'amour yow toppal yonent bi rek man ma bëgg la. qul in kuntum tuhibbuna Allah nga ne ko mu ne la fattabi'uni yuhibbukumullah jarul ngay envoyé benn déclaration d'amour bu fekkee da nga bëgg yàlla toppal yonent bi rek yàlla moom xam na réponse bi mu lay jox. xanaa lii tamit nag wax dëgg yàlla kenn mësta dégg lii ci kaw suuf yàlla nga bëgg waaye yonentu ngay topp pour yàlla bëgg la en retour kawe na de wallahi kawe na. xoolal yàlla su defalee yonentu bi xéewal sax moom yàlla loolu daf ciy bëgg di ci sigré xoolal bi mu ko rañaanee nga xam ne loolu mënoon nañoo wax ne faveur la bu mu defal yonentu bi waaye moom yàlla moo ci sant boppam subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami maanaam mu ngi tagg boppam moom yàlla ci li mu defal yonentu bi. mu ngi mel ni yow tey ji nga fonk sa kilifa lool nga may ko benn addiye bu précieux pour yow nga di ci kon ni nga ci yëgee fierté noonu ci li nga ko defal noonu moom yàlla bu defalee yonent bi faveur noonu la ci yëgee fierté subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami xoolal léeg-léeg sax dafay sant boppam alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al kitaba ba mu wàccee alxuraan ci yonent bi dafa toog di sant boppam voilà di tàccu boppam moom kenn di félicité boppam alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja te xoolal leen alhamdulillahi rabbil alamin ngay dégg voilà mais bi muy wàccee yonent bi ci alxuraan moom doo mës a dégg alhamdulillahi allazi anzala ala Musa ban doomi aadama moo mën a dégg lii en fait nga dem sax ba mu ne la soo tegee sa loxo ci loxo yonent bi tegoo ko ci loxo yonent bi ci loxo yàlla nga ko teg inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim xam nga loolu sax dafa sori mën ngaa wax ne waaw lii parallèle la nangam ak nangam mu ne la léegi xaaral yéen lu ngeen jàng grammaire ak conjugaison mu ne waaw conjugaison boo waxee ñaari personne nan ngay conjuguer verbe nga ne ko au pluriel mu ne la waaw baax na mu ne la wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu loo xamante ne benn règle grammaire nanguwul ko bu dut ci yàlla ak yonent bi yàlla ak yonentam nga ne ko waaw mu ne la ñoo gën a yeey mu gërëm loo ko def ko singulier tudd ñaari ni def verbe bi singulier gagloo nañu bëri alayhi salaatu wassalaam gagloo nañu bëri waaye xoolal lu ko may loolu lan la bu fekkoon yàlla tànnul ko mu gën leen ñoom bu fekkoon yàlla tànnul ko pour ñoom ñi nekk ay mbindaanam nekk ay émissaire am balaa muy ñëw konoon yàlla du ñu jox signaux yi yëpp ci moom ba tax na ba bu koy tudd sax di leen ci war a boole moom du tudd turam dafay def damir bi kese mu ne ko wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan maanaam bu koy tudd di leen ci boole ci liste bi moom du ko cité ñi xam tuuti ci wàllu logique xam nañu valeur de respect surtout ci wàllu diplomatie xam nañu valeur de estime ak respect bi loolu am ñi xam xaalu waxin xam nañ valeur boobu li mu am xam ne du cité turam nommément dafay cité damir bi kese ñeneen ñi nag mu cité leen. alors bu fekkee am nga beneen question te ñu taalibe Omar Sall ñu jàll ci parce que introduction bi dafa gudd te bëgguma continuer ba mu jeex wala may dugg ci taalibe Omar Sall daw na fi nga nekk nii ngay sañoo koo génn yaa ngi ci ruq boo xam ne du ko jéem ko bis taalibe Omar daw na mais am na lu mu doon wax tamit boo ñu si mën a dimbale ci woyu Seydi Hadji Malick ci min nuuri bi kii waaw nuuran nabil alamin bii ne boobu noonu ñu see leeralal parce que moom ba affaire muy dem dégg naa ko mu junj ko. taalibe Omar Sall de moo la gën a xam boppam voilà ñu ko xam nañ ko en tout cas Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu waxul lu dul li yàlla wax de xam nga
sufiyanke dafa am benn wax bu ñuy wax boo xam ne suñ doom bàjjen yi léeg-léeg dañuy nekk di ci weddi sufiyanke naan waaw xadis amul xadis bu koy dëggal xadis boobu wérul mooy par exemple sufiyanke waxee ne yàlla dafa bind jaam yëpp yonent bi sëñ Gueye baal ñu ci micro bi ngir yàlla voilà jërëjëf yàlla dafa bind jaam yëpp pour yonent bi wala pour ñu xam ko nga dégg ñu naan leen waaw yàlla daf leen a bind pour ngeen jaamu ko maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni mais supposons par supposition que ne amul benn texte bu wax ne nit ñi ci leeru yonent bi la leen yàlla jëlee wala yonent bi leer la supposons ndax am na benn jullit buy weddi ne yàlla daf ko amal pour mu jaamu ko amul jullit ñëpp dañuy d'accord ci ne ñoom yàlla daf leen amal pour ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun d'accord léegi lan mooy jaamu yàlla jaamu yàlla par définition simple jaamu yàlla ci définition bu simple mooy lépp lu yonent bi def ca nam ko defee ak nam ko santaane point à la ligne lépp loo def lu mu baax bu uuteeg ni ko yonent bi defee yàlla bëggul maanaam julli tisbaar baax na yonent bi naka la ko defee ñeenti rakk yow sawar bu la taxee julli juróomi rakk wala juróom benn rakk ngir dangaa sawar wala dangaa bëgg jaamu yàlla sànni la yàlla delloo la sa julli gi tayal bu la taxee def benn rakk ne tisbaar nga julli yàlla delloo la sa julli gi julli fajar ñaari rakk kese la cawarte bu la taxee nga ne da ngay julli fukki rakk ak juróom ngir julli fajar parce que da ngaa sawar yàlla delloo la sa julli gi soxlawu ko ñaar la sant parce que noonu la ko yonent bi defee maanaam yonent bi su naanoon sàngara mooy dagan ci ñun au lieu de meew ak ndox yonent bi su lekkoon yàpp mbaam mooy dagan ci ñun au lieu de ginaar ak xar maanaam mbindeef fa ngi nii boo xam ne yàlla daf ko amal uniquement pour mu nekk image ci ñun bu ñuy xool di ko roy booy sol ñu ne la solol ni mu soloo booy lekkal ni mu lekkee booy waxal li mu waxee lépp looy def ko ni ko yonent bi defee kon kay kii dañ laa amal pour moom soxla woo am bac plus 58 pour comprendre lii soxla woo am bac ci mathématique ak ci science ak ci physique ak ci chimie ak ci intelligence artificielle wala nga am QI de coefficient intellectuel bu toll ci 2880 pour mën a comprendre lii yàlla daf la amal pour nga roy ko koy mooy daf la amal pour moom benn ñaareel bi mooy yàlla moo la wax ne yonent bi leer la te ci alxuraan la ko waxee xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin alxuraan moo ñu ko wax boo weddee xadis bul weddi aaya alxuraan xanaa xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin dikkal na leen jugee fa yàlla leer ak téere bu bir lan mooy leer gi mooy yonent bi indaale téere bi kan moo indi téere bi mooy yonent bi téere bi mooy alxuraan kon yonent bi ab leer la bu jugee fa yàlla bu ñëw ci ñun ndax ñun ay leer la ñuy jugee fa yàlla kon bu ko yonent bi waxee ci xadis boo xamante ne ñooñ zahir yi ñoom maamu ñoom taalibi Omar Sall yu jiitu woon dégguñ loolu ba ñëw naan la xadis bi mawdu la foofu la seen xam-xamee zalika mablaghuhum min al ilm waaye ñun xam nañ ne yàlla nee nañu yonent bi leer la bu jugee fa moom parce que moo ñu ne qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin ni alxuraan jugee fa yàlla noonu la yonent jugee fa yàlla maanaam au même pied d'égalité peut-être sax leer gi moom mooy jiitu parce que leer gi la yàlla njëkk a tudd loolu benn question sémantique la boo xamante ne peut-être ñi am zawqu tuuti danañ xam njëkkee tudd mbir mi voilà du ma dugg ci lu ma warta wax ci public waaye voilà ñi xam danañ xam li ma junj mënoon naa wax qad jaakum min allahi kitaabun wa nuurun mubin waaw nu ko wax boobaa ñu xam ne téere bi moo am priorité voilà ci ordre bi waaye qad jaakum min allahi nuurun donc min nuurihi boobu Seydi Hadji Malick utilisé moom mooy nuuru bi yàlla utilisé ci alquran nuuran nabi alami alayhi salaatu wasalaam bu ngeen amee beneen indi leen bëgguma ko préféré naa ñàkk koo indil xadiisu Jaabir bi ñu wax ne awwalu maa xalaqa Allaahu nuuru nabi ko pour des raisons que vous connaissez mais bon continuons man xam naa léegi ma libéré wu sax abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur